laaj pour xam ak laaj pour am dafa bokk ci Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu daan natte boppam daan na wax ni man ñaara may seet ñaar ñoo may seet man Abdoul Aziz ñu ne ko si kan ak kan mu ni ki may laaj ak ki may jox maa ngi ñaan yàlla yàlla na fi kenn ki di jiitu kenn ki ba bu kenn ki ñëwee du fi yàgg kooku waxu aarif billah la daan na natt boppam it ci ñaar daan na wax ni ñi ma yàlla booleel ci wóllëre ñuy dund may dund jamono bu ma xëyee tàqalikoo ci ak kenn te lañu tàqale du dee jàpp naa ni bés boobu man Abdou am naa lu ma def yàlla nee na itam li yàlla yor ci mbindéef ni ñu baree ak ñi ma xam ni ñu néewee ma xëy benn bés ba jant so te ñi ma xam kenn yokku ci nee na jàpp na ni bés boobu am na lu mu def yàlla moo tax wax bu doy waar la maam tafsir junj foofu moo tax kuy tàllal yàlla loxo pour am bu yeboon na nga waajal ñiy laaj da nga waajal ñiy laaj ndax nangu naa ci nettali ñu ni sunu maam alxaaji Ibrahima Sakho radiyallahu anhu dafa am xale bu ko mosteel xëy si bi mu defee ay lawraatam ba noppi ubbi buntam rek gis xale bu jonkan ci buntam mu ni ko doom koy seet mu ni ko papa man de yow laa doon seet mu ni ko lu xew mu ni ko fanaanoo jaaxle ak bëgg rek lu ma yóbbu sama kër mu ni ko ah doom waaye yow danga ma teel a xëy xale bi na ñokkit jóg taxaw xool ko ne ko jërëjëf waaye ma xamal la ni yow it ku teel a xëy yàlla nga mu ni ko kaay yow dañ la fi yabal kon kaay ma jox la man li ma fanaanoo waaye yàlla ñu yàlla dimbale te dolli ñu sutura kaadimiina al gayda wal kaadimiina al gayda mer gu ànd ak sago yàlla nee na sopp naa ko ci nit ndax inna allaha yuhibbul muhsinin ñu tooñ la nga mën a fayyu yàlla nee na bañuma ko waaye inna allaha yuhibbul muhsinin wal aafina an innaasi ñu ni ko lu tax mu ni damay bañ nga fayyu tooñ ca te doo ko yëg nga ni yàlla loolu de sama xol àttanu ko mu ni la inna allaha yuhibbul muhsinin man maa bëgg mu rafetal ko nga ni ko mënuma ko mu ni la kon wa ahsin kama ahsana allahu ilayka am na loo ma def lu jara duma ma dëgg ci sama tànk di la xéewal roof la xelum nga ni ma astaghfirullah ma jéggal la te ba léegi xamaguloo ndax baal naa la walla déet te yaa ngi ko dalale sa xel moo tax sëriñ Babacar Mansour di wax ni lu ñu fi def asgoor ba mu nar a yuuxu ñépp di ko dégg na delloo boppam ci biir néeg tëj ko seet li mu fi def yàlla te yàlla waxu ko inna allaha yuhibbul muhsinin moo tax mag mu baax mi fi desoon di alxaaji Paate Mbay lii mu fi bàyyi ci gannaawam di ko sàkkoo yàlla ngir yàlla jangal ko ci li nga xam ni xëy na rafetu ci njort ak digganteem ak boroomam waaye rafet na ci njort ndax ñàkk naagoom boo dee seet seen dund yépp ci liñ ko tënkoon génnul waxu yàlla bii laa tushrik billah aqimi salaa wa'mur bil urf wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak laa tushrik billah mooy li nga xam ni yàlla du ko jéggal kenn lu dul lii nag yàlla mën na ko jéggale yàlla bëggul ku ko fekk si bëggulit ku jël loxoom dugal ko ci léppam waaye bëgg na ku ko xajal mu dugg ci sa lépp
aqimi salaa alxaaji Umar Njaay jàng na léegi yaa ayuha alladina amanu istaciinu bilsabri walsalaati lu mu ci teg waxul inna allaha maa almusallin maa alsaabirin la wax li tax muy toftal julli ci muñ yàlla nee na soppuma ku ma ko yan muy jàmbat ndax nattu jàmm boo gis ëmb yiw la te jàmbat moo koy tax a avorté yàlla nee na nattu jàmm boo gis ëmb yiw la te jàmbat a koy avorté ndax di ko jàmbat ba ñépp xam li nga ëmb mën na koo yàq kon di wax nit ñi lu tax du faju matu ko kon toftal ca julli boo sujootee boo waxeek man ma dégg la moo tax mu ne inna allaha maa sabirin maa ngi ànd ak ñi dul jàmbat ndax li la dal te diis loo ko wax nit xam-xamam des na ca yàlla rekk a peeg li mu la yan xam nga am na ku yërëm ku yanu saaku ceeb ne ko diis na fekk yiwam la yanu di ndax moo koy dunde ji noonu la nattu yi mel xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax am déet bari na ku may nit saaku ceeb nit ña romb ko ne ko yow sa saaku bi diis na di fekk yiwam la yanu bala ngay xam ni yiwam la yanu mu yenni ko ca ëttam wa'mur bil urf noo bëgg nit ñi mel ko jarul di wax wan leen ko wanha anil munkar loo bëgg nit ñi bàyyi ko fexeel ba buñ la ca fekk